ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغي زيار أكون يو الشيخ محمد المنتقى جيغي ñaanal Yàlla sa borom guddal fanam lool ba mottali naal yi nga xam ne naal na ko ci liggéeyu maamam bi di ziar sunub sang sunub kilifa sëñ Basiiru Mbàkke Porokhane noo ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool ba lépp lum naal ci liggéeyu maamam bi fii ci diwaanub Saalum mu matale ko te nu ànd ko moom di ko ñaanal suñu borom dooli ko gu wér akub tal akub kàttan defal ko tawfeex ak taysiir waaye di ziar suñu sang bi nga xam ne moo leen fi nekkal di sëñ Cheikh Astou Fall Mbàkke ci gàttan di mën naa ne di lépp ci ñun ndax kat mën naa ne am nañ tawfeexu jaxasoog moom lool te ci lépp lu ñuy def daanaka yu ci ëpp ñu ko ciy bàyyi xel moom ñu ngi koy ziyaare bu baax waaye di ko ñaanal suñu borom moom it guddal fanam lool waaye dëgëral ko kàttanal ko mee ko mën ba lépp lum naalit moom it ci liggéeyu maamam bi moo matale ko te moom it ñu ànd ko moom Mbàkke mel na ni say ndongo kese ñoom ñoo fi teew tey ngir ñëw ziar si leen ndax kat ab murit kat war na bu doxee ab tuut jéem a dem ziar ji maanaam sëriñam ngir mu mun kaa nàmpataatal ci yoon bi yi nga xam ne xëy na as tuut si yaafus xawoon na ko dal mu mun ko koo dindil te gën kaa soññaat nàmmaat ko mu gën a nekkaat ci yoon bi mel na ni loolu moo sabab lu jotaay bi waaye di leen tuubal bu wér Mbàkke ci toogaay bu yàgg bi ndaxte depuis 10 heures ba léegi daanaka yaa ngi toog loolu Mbàkke yàgg na lool te xëy na jot bi mayewu ko wér gi sax daanaka mayewu ko ndaxte daanaka jamono yi ku ne xam nañ ne daanaka yaram bi daa xaw a sudante waaye ñu ngi la koy tuubal wér waaye di leen ñaanal suñu borom defal la maanaam akub wér defal la akub wér lool ba lépp li nga xam ne kat bëgg-bëgg sëriñ bi la ci liggéeyam bi saa su ne ngeen mën kaa teewe waaye du tubaab wéer Mbàkke di leen wanaat daanaka daara ji rek akub daanaka liggéeyam nga xëy na lépp sax yéen ñu ko gën a xam waaye kat nit kat bu bëggee kat ku ko dimbale mu am ab soxla kat daa war a weer soxla soos ndax yaakaar naa sëñ Abdou Lahad waxoon na ko yàlla def na maanaam mbokki taalibe yi noo ci liggéey bu baax a baax yi nga xam ne xëy na nasoroon nañ ko niki daaw ci waxtu wi xëy na yu ci ëpp suñu borom dimbale nañ ci ba ñoŋ ci
ndaxte lu demee ni ki daaw am na loo ñu joxoon ab ndigal muy ñu fexe maanaam daara lycée bi mooy ñu fexe daara ji maa am section biir lycée lu yàlla dimbale woon nañu ba doxoon nañ ko ci diggante bi waaye nag ñu amoon ci gàllankooru maanaam yëkkati fa xasida ay loolu it Mbàkke noonu la koy dagaan nga defal ñu su ñaan bu baax a baax ndaxte bëgg nañ ren daara yu fay am yëpp yëkkati di fa am maanaam ñu fay kuréel loolu nag mën naa ne ñu ci tànk yi te it danañ ci dox ay kii yoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu demee si ñi nga xam ne ñoo ko yor war nañu ko mën a nangul ndax loolu yàqul dara ci école bi ndaxte bëri na daara yoo xam ne tey biir école la sosee waaw ba ci daara ji rek di Xidmatul Xadim daanaka man daara bu ma nekkoon fee suñu école bu nekk Kaolack lycée franco-arabe bu Kaolack bi ñoom am na daara bu fa nekk te daara boobu dañuy yëkkati xasida te yàqulu dara ci njàng mi xanaa keñ day soññee sax ndax amaana am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci yoon bi nekk ci njàng mi te taxul ñu jox ko yenn gëdd yi ak yenn cër yi waaye boo nekkee ci biir daara ji dina la soññ tey dina la gën a bëggloo maanaam njàng mi tey dañ ci gën a nekk ndaxte loolu yëpp da nga koy def ngir ëllëg nga mën a jekku maanaam àdduna ngir liggéeyalee ko borom Tuubaa ndax kat noo ngi fàttale ko ab bés fii nii ci kër Sëñ Muntaxaa gi fii ñëw nañ fi maanaam prestation mooy mashrab bi gars yi def laataa màggalu Poroxaan gi ñu fekk fi jour boobu bàyyi su jóg ak ñu si ëpp daanaka ci waa direction bi bañ ñëwee bàyyi su jóg dañuy laaj daanaka ku ci nekk mu laaj la ban classe ngay jàng nga wax ko mu leen mu ne ñu waa leen góor le diplôme yi gën a kawe rek ngir ngeen mën di def di dindi te loolu soññe la ndax tey jamono ji maanaam mbir àdduna yi laajul loo xam ne xëy na da nga koy jël bàyyi ko waaye da nga see war a xam lu bëree bëri ngir yow boo taxawee ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga xam fooy teg sa tànk moo tax daal ba loolu Mbàkke noo ngi sàkku maam nga ñaanal ñu ci bu baax ba bépp mbébét buñ ci am rek suñ borom dimbal nañu si ba nga xam ne maam dina mën a jàppale loolu rek lañ bëgg Mbàkke ci diggante bi nag daanaka am na tamit ay yu ñu soroon ndaxte ku demee ni maanaam ñooro xëy na daar ji ay tout tànk ñoom ñoo si ëpp te ñu si ëpp daanaka ay élèves leen waaye daanaka bëggoon nañu fàggu loo xam ne ab makaan boo xam ne tey moo xam maanaam machine lañ fay ut machine boo xam ne tey day mën a kii ndox yi di ko jaay sachet ndox yi ne loolu bëgg nañ ko fa tamit waaye loolu it yemuñ ci bëgg gi rek waaye jotoon nañ ci waxtaan suñu biir ba bëgg a tënk maanaam chaque weer yenn magu tànk yi ne la ñuy sas tey bu dee ku ci nekk 1000 francs lañ lay sas ñu def ko wala 500 chaque weer ñu dajale ko loolu bu demee ba jàppandi ñu mën see jënd machine bi ut si tamit place boo xam ne dañ ciy faral di liggéey ndax kat daar ji xaalis da cee war di dugg ndax loolu day suqali maanaam doxin bi tey day tax suñu bëgg-bëgg duñ dem jéggaani ko fenn waaye day fekk mu nekk suñu poche ñu dem uti ko jënd ji ko loolu daal dañ ko bëggee Mbàkke waaye teewul tamit suñu magu tànk yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di ancien membre yi ci njiital sëñ Bass Goro moom fii nii la dëkk Poroxaan moom moo njëkk a nekk jëwriñ daara Xidmatul Xadim ni ki daaw nu doon ko leeral ñoom teewul ñoom seen biir dañaa dajaloo waat waxtaanaat ndaxte tabaski bi weesu dañ leen woowoon réunion fekk ci jumaa sëñ Moodu mooy mbaar mu sëñ Moodu jox ñu waxtaan seeg ñoom ba ñoom ñu dajaloo waat di dajale ay koppar yu nu mel ngir mën a gëstuwaat daara ji mën a dimbaliwaat daara ji ndax mel na ni jot lañ amul rek waaye génnuñ ci daara ji ndax bunt bi moom am na buntu dugg waaye amul buntu génn ba tax na ñoom ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax si liggéey bi ba sax gis ëpp ñoom ñooñu ciy sonn ndaxte loolu waxoon nañ ko sax ba far noppi woon ci noonu waaye jëwriñ Bass ci boppam moom envoyé message soññu ma si ba noppi envoyé ma lien boo xam ne mun naa xool machine loolu moom moo ko def te loolu yëpp yitte moom moo ko waral ak it bëgg daara ji
loolu nekk na loo xam ne xëy na nësër nañ ko ci liggéey bi Mbàkke di ñaan tamit ngeen ñaanal ñu si bu baax ba lépp luñ ci bëgg rek ñu am ko mu kawe suñu jot lool ñu am ko mu kawe suñu jot lool ndax kat ñun dañaa nekk di liggéeyal borom Tuubaa te liggéey borom Tuubaa gi kat jàpp nañ ne saa su ne te loolu sax mooy yoon saa su ne si kanam rekk lañ ci war a dem waaye waruñ cee des ginnaaw benn yoon ndax kat gis nañ bu baax ku ci mel ni yow saa su ne yitte goo koy jox ak i maanaam bëgg gi nga xam ne am ngeen ko ci ba tax na bu ñu xoolee si yéen rek wallaahi duñ mos a xàddi tey duñ ci mos a découragé kon Mbàkke loolu daal nësaroon nañ ko ngir jamono ji maam ñu ciy dox ak yu nu mel ak tamit maanaam lu demee ni suñu section Dakar bi xëy na dañ kaa taxawaloon noonu rek waaye yenn dox yi jotu ci woon am waaye yàlla dimbale nañu ba jamono ji ñoo ngi dajee Dakar di réunion di waxtaan ak yu nu mel def nañ ko ñaari yoon te es bi tamit ñu ngi nësër tamit ngir fexe ba xam ndax dinañ mën di dajee yenn bis yi comme di ko def daayira ak yu nu mel donte sax chaque 15e lay doon sax dina baax ñu koy mën di def daayira ndaxte day gën a yokk rek saa su ne ndaxte ñu si ëpp ren ji dinañ jógee fii dem jàngi ji Dakar ndaxte daaw ñuy ëpp ci mbokk taalibe dañaa amoon bat moo tax foofu tamit ñu bëgg Mbàkke ñu bëgg kaa gën a jëmmal ndaxte xëy na boo tënkut say membre rek buñ génnee rek ñu si ëpp tey mën nañ nekk tey ci yeneen barab wala nekk si yeneen daayira te loolu daanaka day tax daayira ji bu njëkk nu mu demee woon lay demee waaye bëgguñ loolu ndaxte daayira ji jamono ji fi mu toll fu ñu teg suñu bët mooy dem ba am ay siège am ay cellule fu ne daanaka ci monde bi ndax loolu mooy suñu bëgg-bëgg ndax liggéeyu borom Tuubaa gi fu ko gaa yi baax yóbbu ñu bëgg nañ faa yóbbu fu ko raw kon Mbàkke loolu daal mooy suñu bëgg-bëgg kon noo ngi dagaan bu baax a baax loolee nga fàggul na ko ndax Sëñ Abdu wax na ko sànq te ci xasida yi la jógee ndax kat léeg-léeg nit ki dana toll foo xam ne buy wax du waxee bakkanam te mel na ni loolu dal na ko sànq mu naan daanuwuma waaye waxee wutoon ak ab jëmmi boppam kon Mbàkke loolu noo ngi koy dagaan bu baax a baax ngeen ñaanal na ko suñu borom jàppandi ko ci suñu jëmm yi ndax kat xëy na ay ndaw leen waaye buggunoo yaafus benn yoon ay ndaw leen waaye bugguñoo maanaam li nga xam ne mooy lu baax bugguñ kenn ëppalewuñu si ay ndaw leen waaye dañoo bëgg fu gaa yi baax yi àggoon maanaam ñu àgg fa ndax kat jàpp naa ne suñu nekkee suñu ndaw lépp luñ bëgg ci sëriñ bi ci leen ko war a mën a amee léegi nii balaa muy gën a sori ndaxte ñu mag ñu nga gis ñu noppalu seen mag yépp dañ ko liggéey ci seenum ndaw kon ñun nag ci tànk yooyu lañ nekk Mbàkke waaye noo ngi ñaan Mbàkke nga gën noo ñaan te gën noo ñaaxaat ndax kat ay tuutànk yi nekk di dox xam-xam bi nekk fi xel mi tamit taxukaa demee noonu kon faw rek mu am kilifa yoo xam ne ñoom ñoo la ñuy teg ci yoon te ku ci mel ni yow moom Mbàkke saa suñ jaxasoog yow wallaahi al azim yi dañuy yëg sëriñ bu wér yëgit ab soññeeku bu wér ndax léeg-léeg sax ab yaafus xaw ñoo dab ñu dox ba jàpp ne tey ji am na fu ñu àgg wala am nañ bokk taalibe yoo xam ne sax mënuñoo jaxasoog ñoom waaye wallaahi buñ toogee ak yow rek yooyu yëpp day mel lu nekk suñu xel yi ak suñu xol yi ngay jukki di wax benn par benn ba loolu yëpp day far dañuy daal di rësaat ba képp ku ñëw ñu jéem a mën a ànd ak moom waaw ci côté yooyu tamit maanaam ci wet yooyu tamit Mbàkke noo ngi sàkk bu baax a baax nga gën ñi see soññaat bu baax nga xëy na lu mel ni ñoor xaw naa doy waar lool waaye lu ne ngay gis ak ku ne ngay gis waaye saa su ne am na ñu siy faral di soññ waaye yu nu mel jàpp naa mën naa adduwaat bu baax a baax ngir ñun ñëpp suñu biir ñu xamaat doxin mi lan la laaj ak it fu ñu bëgg mu àgg daa am fu mu war a tàmbalee te jàpp naa ne maanaam lu nit ki naan kuy wàll ji yaani daa fekk sa koñ tëggul kon dañaa war a fexe ñooro guñ dëkk lépp luñ bëgg foofu la mbir yi war a mën a jiitoo ba noppi ba tey ba nga xam ne tey képp koo xam ne mu ngi bëgg ñëw Porokhane bu duggee ñooro sax day jàpp ne moom àgg na biir Porokhane te loolu du dara lu koy maye lu dul ab dogu ak Pastef kase ak bëgg jàpp naa loolu rek a koy maye
ndax tey ji lu demee ni Porokhane gi tey rafle woon na lool maanaam jàngkati xasida yu mel nii comme tey yenn kuréel yi am fi ba noppi kuréel yi dëgër kuréel yi tamit maanaam yu mucc ay ba nga xam ne fay fu ne ci monde bi sañ nañ faa taxaw jàng rafle woon na fi lool waaye suñu borom defal ñu tawféex ba sa jëmm ji indi ko fi ba loolu noonu Mbàkke maanaam mu am fi loolu moom ñu bëgg ko wala ñu xam ko wala ñu ñàkk kaa xam yépp suñu borom si yow la ko jaarale ndax ñun ñi lu ñu góorgóoru kas néew si xasida yi wala ba àgg si fenn fii wallahi yaa nam pas-pas yi kon loolu Mbàkke fu ñu mënta àgg tey si xasida yi maanaam yaa ngi ci dimbali bu baax a baax yaa ngi ci gunge bu wér ndax amaana bu doon ñu ni nen képp lu bëri duñ ko ci xam waaye saa su ne yaa ngi ñuy wan yoon bi ba noppi da ngay def ñuy gis te loolu moom moo gën a neex ci nit boo koy jàngal kon Mbàkke loolu yëpp maanaam ñu ko téye tey xam nañ ko bu baax donte ay ndaw leen waaye jàpp naa ne maanaam yu bëree bëri tey ni ko koy jëf luñ doon tuut tànk ñu ngi koy bàyyi xel te ñu ngi koy xam waaye ñoo ngi ci sant suñu borom bu baax a baax ba mu ñu defaree tawféex ba maanaam ñu am xastusment si xenc goo xam ne ñu ngi koy xenc seen jëmm yi waaye loolu yëpp lépp luñ ci bëgg rek yàlla na ko suñu borom wommatal indil ñu ko ba nuñ ko bëggee maanaam ñu amee ko nu faw ko suñu njort loolu rek lañ ci bëgg Mbàkke di tubaab bi wér tey jéggalawaat bu baax a baax di leen tubal wér Mbàkke tamit ci kàddu yu guddi ak kàddu yu jaxasoo yi nga xëy na buñ toogee seen kanam moom yu bëree bëri xëy na lu ñu bëggee wax du demee sax dañ ciy lottu lool waaye daa mënta ñàkk rek ndaxte ñun yéenay suñu sang yéenay suñu lépp yéen a war a xam maanaam loo xam ne xëy na ab dëngte la suñu ak loo xam ne tamit xëy na ab lu taw féexale suñu ndax ngeen mën ñee maanaam teg ci yoon waaye loolee buñ leen ko waxu sax mën ngeen ko xam waaye lu gën a wóor mooy wax sa bëgg-bëgg ngir ñu mën la kaa fajal ndax léeg-léeg nit mën naa xam sa bëgg-bëgg maanaam xaw laa lii ak moom waaye boo ñëwee weer sa soxla rek jàpp naa si lépp mën naa faj te soxla sii kat ñu gis la Mbàkke loo mën a loo bir na mën a loo mën a faj la tey loo attan la it kon Mbàkke moo ngi koy sàkk bu baax a baax di jégaluwaat bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala afdalil bashar seydina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi seydina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alladina daafaw an mabadi alislami bi kulli ma yamlikuuna min maalin wa quwatin hatta jaalu kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi al ulya wa baad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi jaare sang bu tedd bi nga xam ne moom la ñu toogal mooy sëriñ cheikh ibnu cheikh Mouhamadul Bachir suñu sang suñu sëriñ suñu yaakaar di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal yàlla taxaw ko di ziare mbokk talib yi nga xam ni ñoo fi teew ñi jóge Nioro daayira bi di soññ suñu di leen soññ di soññ suñu bopp di rafetlu it jeetaay bi di rafetlu it seen liggéey ak seen pas-pas ànd ak sëriñ bi li olof di wax naan ñaaw gune moo gën a àbb ko wax dëgg yàlla fi ngeen teg seen tànk noonu la jamono ji yàqu na jamono tumuranke na comme ni ko yonent bi wax al islaamu badaa xariban wa sa yaudu xariban walakin tuuba lil xuraba ni islaam tumuranke ñi commencé nañ ci tumuranke waaye dina ci delluwaat ci tumuranke waaye sant yàlla ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk te daanaka boo xoolee
ñi ci ëpp bu ñu eggee fanweeri at matu ko bariwul ñu am pas-pas am dogu bés yu yàqu yi nga xam ne bés bii ci weer wi heure bii dañ doon dem ay di baaleeg di def lépp mais comme yàlla wàññi na leen ba yàlla teg leen ci yoon ngeen amit royuwaay parce que nit day am exemplaire te wax dëgg yàlla sang bii du mu toogee nii waaye bu dee royuwaay rek mët na ko sëg man mii de wax dëgg yàlla maa ngi roy ci moom parce que bu ñu waxee ne fabda min haysul mabda commencé ci tàmbalement ba moo tax nii la war a mel waaw ñun liñ koy ñaanal mooy yàlla na ko yàlla guddal fan yàlla na ko yàlla taxaw man li ma gën a frappé ci moom mooy li muy digal ñi muy àndal moom moo ci jëkke waaw parce que nit boo dee wax nit di ko roy di ko yar pédagogique loolu la wax pédagogique nit ki na am loo xam ne moo ngi koy convaincre ci bopp moo ngi koy convaincre ci yow ci moom nit ki da ngay naw nit ci dara ci jëmm dara nga mën koo roy mais nit ki am na loo xam ne boo ko roy boo ko gisul ci moom doo ko mën a roy waaye wax dëgg yàlla ab royuwaay la sàng la li ma leen ñaanal dig leen góorgóorlu mooy yal na bu ngeen dem ba naw seen liggéey bii saa yu ngeen gën a liggéey ba gis seen bopp rek bu yeboo ngeen muslu seetaan yi fasal liggéey parce que nit boo demee ba gis sa bopp ci li ngay liggéey da ngay yaafus waaw te njàngum français jàngal rek mooy na nga jàngal nga ci xam jikko bu waay bu ko jël te yéen a ngi ci yoon bi nit ki dafa war a xam te ci foofu ngeen toll jamono toll na foo xam ne ku nekk yéen ci yéen dafa war a xam nekk exemplaire góor ñi nekk exemplaire jigéen ñi nekk exemplaire waaw benn woykat mu ngi wax ne ci coono yi ñu gën a bàyyi xel it ci dund bi jamono ji yàqu na mu ngi wax ne yaa bunayyati ijaal nafsaka misaala nga def sa bopp exemplaire nga rang roy sa bopp ba pare mu ne yaa bunayyati laysatil jamaalu kullu shay'in inda al mar'a nekkul taar bu nekk rek mu ngi ci jigéen walakin al jamaala hiya lati tamsi ala nafsika tumaninatan mooy taar bi gën ci jigéen mooy taar bi nga xam ne day feeñ ci sa kanam mu nekk sell baax jub royuwaay parce que dama wax ne képp ku sa yaay indilul xaste wala sa baay bu ko indi sa doom waaw loolu nag jub rek am ci ñooy roy kon ñu ngi leen di gën a góor ñu ngi leen di gën a ñaax suñu bopp parce que ñu nit bi ñu nekkee fii ba léegi ci loolu la ñu ne mosu ñoo tegg suñu tànk te ñaanuñu ko yàlla waaw loolu la ñuy xëy chaque jour di dund ci ndigalu sëñ bi di dox ci yëfu sëñ bi rek loolu lañ bëgg sëñ Cheikh mu ngi ma yóbbante it ci waa kër gi mooy ci soxna yi tàmbale ko ci soxna Musli Matu Mbàkke ak soxna Roqi ak soxna Ami mu ni mu ngi jaajëfal ñëpp soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di nuyu it kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi tàmbale ko ci Baye Saliou Bey ak Bachirou Ndiaye ak Bachirou Sène ak Mamoud Sy ñoom ñëpp ak ñoom Xarim Diallo ñu ngi leen di gërëm mu ne gis na seen taxawaay ak seen teewaay fi nga xam ne ñii na toog fii waaye nag loolu laa xarwa moom bu meloon neneen ñooñu du ñu bàyyi seen soxla ñëw ci moom moo ko wone man de wax dëgg yàlla bu ñu waxee maa ko mag ci at waaye wax dëgg yàlla kilifa laa ko def parce que man li ma xam man li ma gëm man du ma tricher man sëriñ bi dàllam sëriñ la sëriñ bi bu tegoon dàllam fii moom sëriñ bi laa ko jàppee waaw waxantuma laa doomam nag man awma yooyu li séeréer bi waxoon rek mu ne xaw ma ñuy toñ séeréer bi ñu naan ko ndax bamba ji ko bëgg a dugg da nga dugg waaw man damaa dugg man maa dugal sama bopp bàyyi dugalu ma yaay dugal ma maa gis ma convaincre ma dugg te ñaan yàlla nag mu sax dak waaw li nekk ci xol bi mënuma ko génne lépp waaye en tout cas
sant nañu gërëm nañu Mbàkke walla yal na la yàlla taxaw. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba mbokki daara xidmatul xaddim ci turu daara Munawwirus Sudur waaye jaaree ko ci jëwriñ ji muy sëriñ Cheikh Astou Fall mi nga xam ne tey moo waral jataay bi ñoo ngi leen di sant bu baax ci turu daara Munawwirus Sudur waaye di leen bége waaye di leen ndokkeel bu baax di leen tatagal ci jëf ju rafet yi nga xam ne jëf ngeen ko tey waaye mu mel ni day jëf joo xam ne li ñuy wax naan sànni benn sànni waaye jam ñaari picc dañuy wax ne da cee feeñ ndax tey bu leen sooboon mën ngeen a nekk ñooro nekk ci liggéey bi ngeen nekk di ko doxal waxtu ngeen nammee soxna si daal di ñëw feeñal seen yéene delluwaat waaye li alxuraan da di wax ni wa aatul buyuuta min abwaabiha maanaam ab néeg boo cay dugg foo nga jaar ci buntu ba waaye du caaginu jaar ci buntu ba tax na la ngay soxla ci biir néeg ba nga mën caa jot ndax lii firnde bi mooy bi ngeen amee yéene yëngu ci liggéey bi yëngu ci xasida yi liggéeyal ci ku tedd sun borom niiral leen ku mel ni Serigne Cheikh ngeen daal di jóg takk seen digg ci jaayante ñëw nangoo sukk ci ronam waaye nangoo laaj ndigal di déglu ay ndigalam di wattandikuy tareem ba sun borom tey jii damay wax ne amati ngeen ndam ndax jëf ji ngeen jëf nii man day bu ma sañoon Xidma Soxna Jaara ñooy def lii tey ndax war na leen bu yàgg-yàgg te itam arab day wax naan al aqrabul awla waaye damay defe ne loolu moom wax la rek ndax lu baax moom lu baax rek lay doon te doomu aadama bi lépp lu mu am yitteem ak pas-pasam moo ko may waaye seen jëf ji ngeen jëf ju kawe kawe la man de dama cee santaat sunu borom ndax ginnaaw yàlla Xidma Soxna Jaara bu ma ci xam kenn ba ci amee xarit mën leen a bëgg ngir jëmmi Sëñ Tuubaa jëmmi Sëñ Seex mii la ndax yàlla mënoon naa dogal ngeen nekk fa ngeen nekk ñun ñu nekk fii di doxal bu dee xamee bi dina am itam mën naa yeex lool waaye tey bëri na kuréel yi nekk Poroxaan yemuñ ci xam leen waaye dañoo dem ba jaxasoo génn te man de war naa ci jëmmi Sëñ Tuubaa am na ci ñoo xam ne seen jikko doy na ma ba dama leen di bàyyi xel bu baax nga xam dama mujj am kersa ci ñoom sax ndax bér na ma ne fañ may xool ñoo ma ca kawe fop loolu moom lu ma bér la te defe nañ ne man maa ngi ci dara te néew ma ci dara waaye lii waral kàddu yi ma yëkkati rek mooy ak sant goo xam ne daara Munawwirus Sudur amel nañ leen ko te amoon yéene yeggee leen ko ci jaxasoo bi nga xam ne am na ci seen diggante nga xam ne dañuy dem ba ràññale leen dëgg yombul ndax fu ñu gis sëñ Cheikh ci ab jataay dañ gis ay membres yu bokk Xidmatul Xaddim yu teew ci wetam bu dee bis boo xam ne moom moo ko organisé wala waa daara ji ñoo ko organisé da ngeen ñëw ànd ko moom ci njëlbéen gi ba ca mujjanteel bi man mii di wax ak yéen tey bokk naa ci ñi war a jiitu fii xëy nag suñu boobu moo dogal ngànt am ci waaye ci ñi fi waroon a jiitu ànd ak yéen liggéey bi ci laa waroon a bokk waaye teewul liggéey bi lépp mat na te rafet na sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci turu daara Munawwirus Sudur di leen béggee di leen wax neen jëf ji ngeen jëf yëg nañ ko yàgg ngeen koo jëf waaye da ngeen ko feddaliwaat tey jii te fii ngeen teg seen tànk de bu ngeen ci delluwul ginnaaw ndam rek ngeen ciy am ndax
man jàpp naa ne sëñ Cheikh bu ñu ko jàppee jàpp ma ne mën nañ ko yokk dara buñ ko bàyyi te mën nañ ko wàññi ndax buñ ne la kuy sa waajur ñu ne Cheikh Mamadou Bachir Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Bachir Cheikh Khadim loolu ku mu doy dara dul doy mu doon loo xam ne ak fàggu teef lu koo xam ne day jiitu sax ñëw sunu ñëw fii ci kaw suuf kon tey dama jàpp ne ñu ñoo war a sagu ci moom ndax man fi mu nekk nii bu Serigne Cheikh toogee ñu daa may toog ma nuyu ko rek mu may ma kanam gu leer daa ne ma ana Baye Fallou rek man sagu naa ci ràññee gu ma ràññee te bu ko sooboon tey jii mën naa nekk ca lam nekk man li may wax lu ma xam la te léeg-léeg mu jëflante man jëfin woo xam ne dama ciy am kersa lool mooy li may wax ci mbokk yee ndax fa may xool de yàlla naa fa nekk man bët bi muy xool ci man yàlla naa nekk foofu ndax saa su ne mi ngi may soññi di yëkkati ay teraanga di ma ko yónnee ay xasida di yëkkati ay sijaada di ma ko jox te lépp bëgg gum bëgg liggéey maam bi képp ko waral kum jàpp itam ci loolu la jàpp xeebul kenn waaye coful kenn itam képp kum gis yaa ngi ci xasida yi koo mën a doon jël na la def la ni boppam te tey li ko sunu bam defal na ko ba noppi kon dama bëgg ñu gën a jàpp te gën a wattandiku bu baax lii nuru yàq te xam ne doomu aadama sunu bam du ko bindee ci noo xay ne léeg-léeg lii nuru naagu mën na koo dal la koy waral nag mooy mbooloo bu ñuy dox da ci am ñoo xam ne seeni xel duñ mat léeg-léeg lii nuru sikk sàkk wala ay wax yu nuru yàq mën nañ leen koo déey ñu indi ko ci mbooloo mi bu amul ndimbalu sëriñ bi rek mën naa jurug yàq waaye lu baax moom àddina sosoo ba léegi lu baax rek lay doon fii ngeen teg seen tànk bu leen ko dara jaral ba ngeen teggi ko kon ñoo ngi sant bu baax ci turu daara Munawwirus Sudûr di leen bëggee waat bu baax di leen wax ne leen jëf ji ngeen jëf ñoom ngeen ko defal looloo waral sëñ bi mboolem fu am membre nekk ci daara ji te jotam may ko ñëw na ànd ak yéen liggéey bi kon ñoo ngi sant bu baax di gërëm di tuub xëy na liñ bëggoon a wax léeg-léeg buñ toogee ci seen kanam xel mi day jaxasoo lool ba li ñuy wax sax duñ ko xam waaye nag Mbàkke liy jubluwaay bi yaa ñu gën a xam ñoo ngi tuub bu baax a baax tey sant أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين أشكر كلامي وأحمد كلامي بلا ملام ولا امتناعي سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد بلاي barke Borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax te di leen bégg bu baax di jiital ci loolu lépp sunu kilifa gi yi nga xam ne moom la sa borom dogal mu yor ndigalul féete fii di wettali soxna si mooy Sëriñ Basiiru Mbàkke Poroxaan di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér ba naal yëpp mu mottali ko ànd ko ñun ñëpp ci barke Maam Jaara di siyaare bu baax a baax su bokk taalibe yi nga xam ne waa Xidmatul Xadim Tuubaa Ñooro ci njiital sëñ Mouhamed Ndiaye ak boolem bokk taalibe yi mu àndal liggéey bi yëpp ci góor yàlla yi ak ci soxna yi di leen nuyu bu baax te di leen ziara te di leen bëggee tey am mbégte lool ci jataay bii nga xam ne suñ borom dimbal nanu nu dund leen ko daaw teewaat ko ren di ñaan mu sax lool te yàgg te saa su ne yokkute di ci am ci barkeb soxna si deman mbégte lool ci jotaay bi ak seen taxawaay ci kóllëre gi ñu sëriñ bi boole te jaar ko ci xasida yi ci ni ngeen koy dundalee saa su ne
ak ni ngeen koy sàmmee wax dëgg loolu moom lott nañ ci sax di ko wax moo tax dañu bëgg ñëpp rek commencé dañu leen santal ci loolu ndax dañ cee lott loolu waaye nag noo ngi koy seeral sëriñ bi nga xam ne moom ngeen ñu doxalee seen digg ak moom tañ xeebu ci te matale woon ci dara ndax seen pas-pas xam nañ fi mu toll ak seen yitte loolu moom noonu moom attanuñ ko waaye nag sëriñ bi moom attan na lépp kon noo ngi koy seeral lépp te di ko bàyyee te di ci am xel mu dal bu baax a baax ndax xel mu dal mi moom ci yéen lay dellu ndax moom xam nañ ne la muy mën na ko fa muy àggit àgg na fa te it li ko dese ci liggéey daanaka àggale la te àggale moom yaakaar naa ku jug lañ koy def ndax ki ngi dimbali moom day ne ci yoon ki ngi dimbali day fekk mu ne ci yoon na ko sëñ Fallu waxee woon ngóor sa rek ngóor sam daboon ca yoon wa ci otoom yóbbaale ko ngóor sa di sant ba wàcc na ko waaw sëñ bi de kon xam naa ne lii moom misaal la ci ne bis penc moom nii rek waaw comme ni mu ko yóbbaalee mu ne ko bis penc moom nii rek sëñ Fall ne ko waaw moom ko xanaa day fekk mu demee nii rek ngeen nekk ci yoon wa ba noppi waaw kon ki ngay yóbbaale moom day fekk mu jóg ba noppi te yéen moom seenu jóg ak seenu dox moom am nañ ci firnde di ñaan sëriñ bi gën leen a gàttandul boppam waaye liggéey bi moom niñ ci amee xel mu dal moom seeni jëmm niñ ci amee xel mu dal loolu moom amuñu ko sax ci suñ jëmmi bopp yi waaw loolu moom dañoo leer nañ ñi ndax pas-pas bi moom mooy lépp ak yitte ji waaw pas-pas bi ak yitte ji te yitte ji moom mi ngi fi bu baax a baax a baax te yoon wi moom lépp yitte la yitte ju kawe ji sëñ Muntaxa di wax loolu moom mooy yoonu murit ndax ci njëlbéen nga loolu moo doon ndigal li Yonent bi jox sëñ bi waaw ndax da ko jox ndigal ci mu yar taalibe yi ci yitte bañ leen a yar ci ay dar ci kese mooy ay téere kese kon yitte ji mooy lépp moo tax ba ndigal li ñëwee lam def daa niru tas daara ja wax dafa mel ni dafa ne ku fi jàng indi woon mën ngaa dem koo xam ne nag li ma namm nga namm te mooy jëm fa suñ borom rek mën nga ñëw ñu ànd kon loolu mooy yitte ji mooy yoon wi itam mooy liggéey bi te loolu am nañ firnde ju wér na yéen a ngi ci waaye di ñaan saa borom mu musal leen bu baax ci mbooleem lu ko nar a dog ba ngeen mën a yegg fa sori waaye doxin moom sell na te set na waaw te loolu moom mbokk taal bi yëpp mën nañ ci seere suñ basturé mi li mu wax doy na sëkk waaw ba ci ustaas mii nga xam ne xëy na jaxasoo wut ak yéen jitaay bi moo leen di boole waaye yitte ji ngeen nekk ak pas-pas moo tax loolu moom ku am dara di nga ko yëg di nga yëg ne ñii moom ñu ngi ci yoon wa kon nag noo ngi ñaan dara bañ leen a dog rek dara bañ leen a gàllankoor soññ bi moom xam naa sëñ Mouhamed da koy wax waaye yéen moom jamono ji wax dëgg yàlla yéenay soññ seen bopp yéen a may soññ nii itam waaw fii ne nii moom yéen a may soññ ndax wax dëgg moom liggéey bi moom lépp xasaayid la lépp maanaam moom mooy tàmbali gi mooy mujj gi tey loolu mooy seenug dund loolu nag xanaa buñ ci amee ñu ciy soññi moom xanaa day doon xëy na ñi nga xam ne suñu borom daa dogal ñu nekk ay tut tànk te soobu yees rek ñu xam ne liggéey bi moom lépp xasida yi la luñ ko gën a fonk ci di ko wormaal ak jàng maanaam di ko durus loolu moom lu ngeen ci man def leen ko ni ma koy waxee saa su ne xasida yi moom li may wax naa si benn secret moo ci am rek te Sëñ Muntaxa waxoon na ko mooy lu mu gën a bari rek gën a baax loolu rek la amul leneen amul itam yamuwaay amul itam limite loolu moom amut ndax jàmm rek la te jàmm moom du doy waaw jàmm te jàmm du doy kon nag loolu moom bu leen ci am benn xel ñaar wala sikki sàkk wala kenn di jàpp ne am na at yoo xam ne war na cee mën a limité wu déedéet soo bu leen ci te bu leen ci des ginnaaw mukk waaw dee leen ko fonk di ko warmaal te ko dur seen kéem kattan lu mu gën a bari gën a baax bu leen ko wàññi bu leen ko limité bu leen jàpp ne at yi yeggu fa déedéet
lu baax rek la waaw ak itam léeg-léeg sax ñuy wax naan ay xasida yi boo ci nekkee da nga war di sellal ak yooyu yëpp maanaam loolu lépp jàng gi moo koy indi jàng rek lay daal jàng rek li ci des yëpp ci moom moo koy motali bopp moom xasaayid yi waaw ndax dañ koy dégg te yooyu yëpp yu lay yokkat loolu la rek ay yenn xasida yi bala nga ko jàng da nga war a set ba noppi da nga war a nangam jàng leen laa wax jàng leen xasida yi bu leen ko kenn ragalloo bu leen ko kenn ragalloo buñ leen gëmloo itam dafa am at yu ngeen war a am door koo jàng déedéet jàng leen seen kéem kattan dee leen ko durus lu ngeen man te di ko warmal surtout waaw am gi di ko warmal rek daa doy sëkkub liggéey ndax lu sëñ bi daa soññe la mooy am gi xasida daan na woo mag ñi tàmbalee ko ci njaboot ak boppam nag ku ne la nga am ci xasida na nga ko indi te ka ca gën a bari la lay gën a xeeb la mu yor kon am gi di ko warmal rek dara jiitu ko ci liggéey bi waaw kon loolu moom na ci jiitu mooy xasida goo mën na am na nga ko am denc ko te di ko warmal di ko nemmeeku bañ koo def loo xam da nga koy dugal ci turwal wala na déedéet wutal barab bu jëkk nga teg ko fa boo tumuraanke barab boo ko def lool sax yaakaar naa jëlu sajaada goo xam ne nii kenn du ca toog wala kenn du ca nga lal ko féetale ko ca te wut sa gutt mooy las koloñ boo xam ne nii da nga koy féetale moom itam mu bañ a bokk ak bi ngay jëmale ci sa jëmm sax ndax du ay fooyi kese de niru na ko nag moom ndax léeg-léeg mu xotteeku léeg-léeg ñu bàyyi ko mu naaw lool niru na ko lool waaye fooy yi moom jëmm jële nii rek maanaam zahir suñuy gis la nii rek te loolu jamono moo fa àgg sax ba nga mën a gis mu yomb nii waaye bu njëkk yaakaar naa jafe woon na lool ba mag ñi moom loolu te loolu lay yàggut sax alma mokkal delloo la yàggut waaw alma mokkal delloo la moom yàggut wala jël sotti maanaam bind joxaat léeg-léeg sax da nga jël xasida te mënoo bind waaye da nga góorgóorlu ba sotti ko ngir jafe gum jafe fi mu toll nii nag jamono fa toll mooy ni mu mel nii gis nga ni mu jóoroo nii mel lu bari waaye loolu sëñ bi waxoon na ko sëñ bi waxoon na dana yegg fii dana yegg foo xam dana mel ni ay këyitu journal yi ñuy jóor waaye su boobaa ku ko fonkut itam mu rocc mbóot ma ci ne foofu la toll kon bari gi nii ba mu tax ñu jàpp ne dafa yomb wala ay këyit la wala ay déedéet nañ ko fonk bu baax te warmal ko bu kenn toog ci basan gu muy toog di ko fa teg bu kenn nangu bokk ak déedéet nañ ko fonk bu baax a baax buñ ko yemalee suñ jëmmi bopp yi nañ ko gën a fonk suñ jëmmi bopp yi loolu moo ci jiitu la ci des nag mooy loo ci mën a jàng-jàng ginnaaw boo ci amee loo féetewoo noppi loolu am na solo lool xasida goog da ngay féetewoo moom di ko maanaam di daanaka da nga koy tarbiya loolu moom am na solo lool waaye nag bu ca yam loo mën a jàng-jàng la si mu taxaw lu mu gën a bari gën a baax te bu leen ko ragal bu leen ci yoxoon loolu lay soññee ndax nii ngeen mel nii ndey defu ko bàyyi defu ko man mii xam ne lott naa ci bañ ma ciy tudd kenn ku ko def amul xasaayid yi moo ko def xasaayid yi moo ko def leneen defu ko kon nag loolu lu soññ leen ci waruñ waaw nu ngeen mel rek xasida yi ni ma ko waxee woon ci njëlbeen ko si moom mi woo ma soññee ci sax waaye loolu moom benn sek mooy mbokk taalibe yi nga xam ne bokk ngeen ak ñoom foofa bërëb ba ni ko si moom di waxee ndax bërëb ba xëy na bindin wa doy na waar saayir sa bari na surtout jamono ji ñu nekk waxtu yi moom day mel ni moom xam naa ni ci lay ëppee waaye ci li ngeen nekk nii moom mooy nekk waaye ku ngeen ci mën a dimbali li ma naa wax ngeen dimbale ko ci teyit loolu moom yéen defar geek yooyu yëpp loolu moom kenn ci ñun fi maqaama yeggu fa mën a jël doomu aadama sa morom nga da nga koy defar wala da nga koy soppi loolu kenn ku ko mën ci fi nun amul xëy na yéene ji mën na fee nekk waaye man bi moom ci loxoy sëriñ bi la ne te def na ko ci xasaay di ndax ba muy tàmbalee njëlbeen liggéeyu mag ñi nga xam ne booba amaana xasaay di demeegul nii mu demee ci bind bi booba yar bi li ci ëpp ci zikkar la daan doon ak lu mel ni yenn xidma yi te loolu buub sax daan na ci defar nit buub for ay bant yi ca ndorteel ga
ak zikkar su baree bari waaye loolu danañ aju ci nit ki kenn ku ne ak la baax ci sa ruux am na koo xam ne buub am na koo xam ne zikkar am na koo xam ne alxuraan am na koo xam ne noonu loolu moo doon liggéey bi ci njëlbeen gi waaye day mel ni bi dëgg liggéey bi taxawee mooy liggéey géej gi day mel ni booba loola ginnaaw bu mu jëlee Cerno Ibra Faati bàyyee ko yoon wi dafa jël xasaayid yi itam doxale ko digg mag murit yi doxale ko digg mag murit te nag mooy liggéey bi liggéey géej gi yëpp xasaayid yi la nuñ koy waxee len la fi def len la fi deflu xasida yi la fi def jumaa ji la fi deflu liggéey bi yëpp xasida li muy ne ci géej gi jéeri ji ñibbi si njaareem ceyeen gànnar lépp xasaayid liggéey bi yëpp xasaayid kon li tax ma ne la mu daal def ci murit yi def na ko ci xasida yi moom ci moom moo ne léeg-léeg mu gisug murit boo xam ne ni day bëgg a def ci moom dara faf nekk xasida yi def na ci loo xam ni moom sëñ bi da ci rus a defaat leneen loolu moom moo ko waxal boppam yëmut ak li mu wax ci njëriñu xasaayid yëpp li xasida yi def yëpp téere bu ngeen ubbi da ngeen ci wax bay du muy waxee ne xasida defal sama xasida yi muy nàngam defal sama xasida yi muy nàngam bala mu wax la ci gën a kawe ca nur daari ni fawqa salaatin qubilat wa saw bi mu ngi noonu karaamati xattu yi sànq jàngeen ko ci ma faatul jinaan yeneen ak yeneen loo xam ne nii mënee fu ko lim ci li mu wax ci njëriñu xasaay bi te loolu ginnaaw bu waxi sëñ bi jàllee it kenn ku ne ci mën na ko misaal ci boppam ci fu ko xas day jëlee ak fu mu ko yóbbu te ni ma ko waxee woon mbokk taalibe yi nga xam ne suñu borom dogal na xëy na dañ koy séen nii waaye xamuñ ci dara ba buñ jàpp ni mukk wóoru ñëw teewee jotaay kay ni ma ko waxee woon ni ma ko daan waxee rek toog déglu wenn bayit képp mën naa soppi nit ki toog déglu wenn bayit képp mën naa soppi nit ki waxuma laa nag ñu toog jàng mu xasida ba mu mat sëkk kon buñ ko jombale kenn nañ woo ñëpp ñu ñëw ndax kawe goo xam ne toxfatu mii wax na ci ne mën naa maanaam walliw buñ dàq koo xam ne suñu borom da ko génne da nga xam da ko dàq ni muy tànne noonu moom suñu borom noonu lay follee te iblis mooy fënd gi loolu sëñ bi day daanaka indi ci bayit yu bëree bëri ci tànn gi ak dàq gi boo demee ci ma nafaxu nabiyil muntaqa saaxali xëyril muttaqa yooyu ki ñu tànn ak ki ñu dàq sëñ bi ne toxfatu wàlliwu boo xam ne maanaam def na bàkkaar bu rëy ba suñ borom génne ko ci yërmandeem gi déglu toxfatu mën na ko indiwaat fi mu nekkoon déglu waxut jàng ko te wàlliwu nga xam ne yegg daanaka maam mën nga ne yeggoon na ñu génne kooku moom loolu mooy torox waaw dégg daa def ñu wëlbatiku kii waat ndax benn toxfatu bu mu dégg nga xam bu tut tànk newoon ci wetam di ko jàng moom mënees na koy jéggal ci loolu waaw kon ki nga xam ne tut tànk la sóobu àdduna nii rek xamagul dara kooku kon wenn bayit ëpp na ci moom li ma déggoon sëñ Moussa Nawel mi di ko wax ci ab denc boo xam ne weer du jóob daa taxaw di jàng maayib bi tàmbale ko ci cet li tàmbale ko ci maayib bi tàmbale ko ci kii bi boo baab doo xam ne léegi daanaka maayib bu yegg mënut ko jàng ndax bu jàngee tuuti rek baat bi dee mu jàng ba mu yàgg rek xam naa mënatut nag te boobu ñu ngi taxawal mu daal defee fi muur daal jékki-jékki tëj téere bi daan ne doy na de sëñ Moussa daan ne ko wenn bayit képp doyoon na waaw ci néew bu faatu ngir ñu bëgg koo dimbali kon du tànk bi dooru soobu àdduna kon wenn bayit ëpp na ci moom xanaa kon daal wax ji du weesu jàppaat xasida yi soññe bi moom du ma ci yokk leen nañ xasida yi jàpp nañ ko jàpp moo xam ñi dooru sóobu soxna yeeg ñëpp a ceem xasida yi del na ko jàng
xasida yi da leen ko jàng te ngeen di fexe itam ku ngeen mën a dimbali ci jotaay mu koy teewee na koy teewee yéen teewee gi rek ngeen ci am li ci des sëñ bee ko yor waaw kenn mu mënu cee soppi kenn mënu nañuy teew rek waaw yëf yi moom yegg na foo xam ne yaakaar naa mos lay bañ moom ku ci mos dara bu soobee doo ko bàyyi waaw kon nag loolu moom maa ngi soññiwaat ba di soññ sama bopp ñu gën a kii li ci des lépp nag moom suñu xel dal na ci mbëbët yooyu ngeen wax itam ak yéene yi nga xam ne am ngeen ko ci liggéey bi loolu moom saa su dara umpuñu ci waaw lu ngeen di dugg bu bokk taalibe yëpp ñëwut itam jëwriñ yëpp dinañ maase ñëw leeral ñu fi liggéey bi toll ak fi mu jëm loolu moom dara umpuñu ci te lu ngeen ci nos fas yéene nañ ci ànd ak yéen ba ci daara lycée boobu ngeen wax ne gàllankoor boobu ngeen ci am loolu moom daal leen ci seen xel waaw daal leen ci seen xel bu baax a baax ndax bu tàmbali woon rek jàppandi seetaan da ci am wàll bu doon da ngeen dem rek lépp yomb su boobaa kon dara du sotti waaw liggéey bi moom li tax seen xel war cee dal la seen xel war cee dal mooy maanaam toolu islam yi ku ci ne di liggéey te amoo benn obstacle amoo benn gàllankoor war ngaa xam nekkoo ci dara rawatina yoonu murid gi nga xam ne ay obstacle moo ko sanc mbooleem mag mu mës a gàddaay këram fekki sëriñ bi ci gàllankoor rek nga ne te say bokk ci ne say bokk lay tàmbalee te kenn ku ne ci ñoom am na ci ñoom sëñ bi benn fan def ko ñoom am na ci ñoom dañoo doxee fii am na ci ñoo xam ne Saalum gi lañ jógee fekk ko gànnaar benn jotaay boobu lañ am ak moom mu defal leen li mu leen defal bi ñu ñibbisee seen bokk yi leen doon xalab ñoo mujj yor seen i bokk seex si foo fi dem taalibe yi ay bokk ci ëpp kër seex si ba nii kër seex boo fi dugg da nga gis ne ña fay taalibe ay bokk lañ ci seex bi loolu loo ko waral mooy ba nga ñibbisee sa waajur bi sax bu ko fekkee mooy njëkk doon sa taalibe Sëñ Tuubaa moo ni mel waaw lu jëloon moom mukk du yemut ak lu ko gisul waxuma laa nag ci comme noppi ci yow kon gàllankoor yi mënta ñàkk waaye dalum xel la ci liggéey bi day tax nga xam ne yaa ngi ci yoon wa kon gàllankoor boobu ngeen tudd ci école bi loolu moom man dama cee sant ndax bu amutoon rek kon day mel ni kon loolu warta yomb daal bu yombee rek kon day mel ni kon du lu baax moom faaw loolu da mënu cee ñàkk waaw su ko defee nag obstacle yooyu mooy doon liggéey bi loo ci jéggi rek da nga weesu fe nga nekkoon ci dox bi ci mbooloo mi ak ci niveau bi yëpp da nga koy weesu loolu rek mooy dox bi mboolem daara yi mag yi fi gis yëpp noonu rek mooy dox bi te wax dëgg yàlla fi ne nii jàpp naa ne benn daara bu ngeen di ñëwee ci kaw suuf Hizbut Tarqiyyah amul warta am ndax bu dee ay Hizbut Tarqiyyah ak yooyu buñ taxawee yéen ngeen taxaw ay tout tànk ngeen yoo xam ne ni mbooloo mi ñi ci ëpp tollu ko ñu fenn ni ko oustaz waxee sax pas-pas yi ne ci moom ñoom bu wér-wér jamono ji ngeen tombeel gën a yàqu ci jamono jom ñi giñ tombeeloon man jàpp naa ne yéen leen ëpp obstacle foofu ndax ñoom seenu njëlbeen da ca métti rek mooy Ndakaaru gañ newoon waaye bañ demee ba sóobu dañoo bàyyi Dakar dem Touba te jamono jii ñu ne moom Touba googu sax na ma yàlla jéggal nit mën na jóge fi dem fa fa yàqoo fa te ñoom ba ñuy sóob bañ bàyyee Ndakaaru dem Touba lañ mucc ndax boobu moom Touba dara rëy saa amu fa seen blaat dañ fa fekk mu taxaw ab taxawaayam fii ñu toll nag jamono yàqu na yàqu koo xam ne nii maanaam bërëb booy dem ngir mucc moom amut sam néeg sax mënoo caa mucc ndax téléphone yaa ngi fi kon yàquwaay bi moom léegi la ëpp kon yéen ëpp obstacle ñoom yéen leen ëpp obstacle jamono ji ñaareel bi it ay ndaw ngeen yoo xam ne demagu leen fenn tàmbaleeku leen ba noppi lii ngeen jot a am nii ñoom ba ñuy toll nii yéen amuñ ko sànq damay xool seen jotaay bi ma ne lii de sore moo jotaay yi ziyaar yi may gis ci sëñ bi yëpp gisuma ci wuute ndax damaa gis Amadou Guèye mi ak Mourtala Fall toog di jàng ma gis ne jotaay daara yu mag yi ziyaar yëpp ku ci ziyaar si mu ndaxaa rek da nga yóbbaale Abdoulaye Touré ak Ibra Guèye te ñii seenu njaboot lañ ñoom ba ñu toll nii yéen amuñ ko dem nañ ba toll nii door a am loolu door a mën a am loolu dem nañ ba am ñeent fukki ak juróom door a am loolu yéen ngeen door taseeg moom kon kay yéen toorkal sant tey dox rek incha allah léegi des lépp ñu teg ko ci loxoy sëriñ bi ñaan mu sàmm leen boppam te jotaay bi mu doon jotaay boo xam ne nii sëñ bi dañu koy dajale ñun ñëpp rek
dugal ñu ko ci liggéey bu kaye boobu mu nangu woon ca ba mu waxee ca ra yéene da nga ziyaar ji ki nga sopp zur man tuhibbu in shatat bika daar waxaala min duuni si laa yamna'annaka bu'dun min ziyaratihi na ma ko waxee ba ne mu yeggee ca Sarsara ñàkk fa daa fekk mu waxoon leen wax ju réy ji inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati fariqu daarin aw ko loolu daal yàlla na sëriñ bi jël jotaay bi dugal ñu ko foofu rek ci barkeb soxna Jaaratullaahi wassalaamu aleykum wa rahmatullah ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane-Actu TV te nga bës cloche bii